mooy que ku jëm ci Baye Fall am na lu ko dal wax na Sanekh génn leeral. xam nga tamit loolu nit ñi buñ ko jàppee polémique. ba jo kii Baye Fall wax na. bi mu waxee Sanekh génn leeral. mais nag taxul tey man gëm naa ni. ak Sanekh mi ma xam Baye Fall miinu ma ko noonu. mais gëm naa ne ak Sanekh mi ma xam. ak Sanekh ni ma ko xamee. ci xol bu rafet. ci bëgg mbokk artiste am barke Seydina Mohamed yàllaa ma tiim Sanekh du ma ko jeter fleur. mayu ma ñaar dërëm defalu ma dara. danoo liggéey mu fay ma. ndax Soleil Levant ku fa liggéey moom moo lay fay comme ni mu ko waxee. waaye de xol bu rafet kenn ëppale wu ko. d'accord mais ñu ci bëri dañu jàpp ni moom Sanekh mënoon naa toog rek fi mu toog daal di noppi parce que bi mu génnee rek daal di leeral ñu ci bëri dañoo jàpp ni moom dafa génn daal di tontu. te loolu tamit gën naa créer li nga xamante ni moom moo di problème yi bokk na ci sax boo xoolee ci suñu plateforme da ngay gis askan wi dañuy kaas commencé weddi Baye Fall ay waxam kon donc Sanekh génn boobu ñu ci bëri dañ ne jaru ko woon yow noo gisee loolu. waaw xam nga tey li may wax mooy. nit ki boo leen nekkee. nga nekkoon ki nga xam ne yaay directeur artistique am. yaa ko indi ci série. yaa tax Sénégal gépp xam ko parce que yow yaa ko indi. ne ko kaay joué. man su ma xamee Baye Fall c'est grâce à Soleil Levant. ñu bari ci réew mi. bu dëgg dee dëgg rek. waaye nag tey ci biir loolu. Sanekh Baye Fall la ko mag mais Sanekh mooy kilifaam foofu. ci Soleil Levant. mais nag boo nekkee kilifa nga nekk directeur artistique ñu wax ba tudd Soleil Levant. ah man de ku ko def ba tudd Tabara TV wala compagnie bëgg sa réew wala Festic Théâtre damay génn leeral parce que leeral bokkul ci weddi mais setal sa der la. setal sa der la xam naa looloo tax Sanekh génn wax. man mii wax naa ak moom. man wax jooju noonu tilimal deru Soleil Levant la. non mais du question tilimal deru Soleil Levant. mais aji wax dafa jooy ñu ni ko loo jooy mu ne dan maa wax te heure bi ma wax jotul. wax jooyaat ñu ni ko loo jooy mu ne dan maa wax ndax heure bi ma te heure bi ma wax daa paase. daa weesu. du man ci gisuma ni Baye Fall intention boobu la jël gis nga aji Sénégal la ñu nekk. tey aji mu lu ñu nekk ay xarit des fois mu wax boo xamante ni positivement nga koy déggee des fois mu wax boo xamante ni négativement nga koy déggee. billaahi parce que nit dina wax benn wax mais est-ce que du sens bii la ko waxee. loolu moom moo tax ma naan la ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj. problème mënul ñàkk parce que wax yi des fois dina waroo nit dina ko déggee fii mais li may wax mooy Sanekh il est le dirigeant de Soleil Levant ci la bokk. parce que moom mooy directeur artistique. ba pare ku fa am cachet moo lay fay. léegi kooku fenn parce que man wax naa ak moom téléphone. mu wax ma carrément ne ma dama rëccu sax li ma génn wax. parce que samay mbokk ak nangam ñu ci bari man moo ma ko wax. mais tey li tax mujj ko rëccu parce que esprit de dépassement mais man xam naa Sanekh. d'accord Cheikhou Gueye. néew ma xam naa ko 100% de mais am na yu ma xam ci moom. muy que tey. xol bi rafet na torop. nit ku bëgg boppam la nit ku évoluer théâtre Sénégal la fu ma toog dama koy wax. mais mënul denc maanaam mënul denc c'est un dirigeant mais il n'est pas un management. d'accord mais manager waaw. muy lu am solo. parce que mënul denc lu mu loo ko wax rek lu ñu wax lu laal Soleil Levant wala lu ko laal deret ji day yëngu. il faut mu génne ko. d'accord mais nag des fois da koy jàngal. da koy jàngal yu bare parce que man gëm naa ni bii dina ko jàngal. muy lu am solo muy lu am solo gannaaw bi question bi nga xamante ni fa laa ubbee woon ba tey rek ci loolu laay dellu bu ko defee ñu daal di koy tëj mais ndax jàppoon ni tey comédiens yi balaa ñuy génn di def vidéo ak di wax nit yi di ci jot askan wi di ci wax est-ce que jàppoon ni tey war nañoo def póotum biir nekk maanaam wootante ci suuf waxante su ko defee ñu bañati def vidéo nga xamante ni aussi tamit bu ñu defee ay vidéo il faut ñu dem toog ak yéen bu ko defee ngeen indi ci ay leeral te loolu yëpp dafay yokk polémique ndax jàppoon ni tey artistes yi bu ñu amatee lu leen naqari jar nañu def ko póotum biir nekk balaa kenn yëg. li nga wax am na solo. mais gis nga am réew. bu fekkee danoo nekk ci réew mi. ci domaine yëpp mu am ñoo xamante ni. fukki nit dañuy gas ñuy suul. bu fekkee am na ci réew aussi
ñoo xamante ni domaine buñ nekk am na ay seytaane am na ñoo xamante ni dañuy jubóole tey seytaane yi nag nga baal ma waaye ci yéen la ëppee waaw ci yéen la ëppee si sérieux parce que tey Baye Fall wax na réseaux sociaux la woo mu wax ñun presse bi dama ciy boole sama bopp ñun presse bi lan la woo mu wax Baye Fall te pourtant la mu wax ban demee dañ koo monté de montage dañ koo monté segg ci lu baax segg ci lu bon waaw aji man ci site laa nekk da nga koy dem monté soo demee monté ko di nga xam texte yi baax ak texte yi bon mais sur ñun nag nga xam ne ñoo yor ay chaîne YouTube texte yi bon yi la ñuy gën a favoriser ko yu baax yi parce que nee nañ moom mooy indi buzz bi suñu titrage des fois daf ñuy jaral sax ñuy fen di wax li nit waxul wala nit cof rek ñu bind loo xamante ni amul des fois man ma gis titrage boo xamante ni damay dugg seetaan ba mu jeex te lañ ca wax amu ci des fois ñu def miniature yoo xamante ni tey imaginel bu ñu defee Baye Fall mu sëgg di jooy ñu def photo saa neex jaaxle ñu def photo Aziz ñàngal ñu def photo Jojo rongo ñu Jojo yi di tuuru mais nan waxante dëgg kon li may wax ci côté boobu mooy que il faut ñu xam ni ay nit dañuy jotee dégg ku siiw nag yaa jaay sa bopp ca marché ba aji gis nga du feebar yépp la nit mën a fajal boppam déedéet muy man di sama morom waxuma nag comédien mais nag ñun lañ ci gën a yab parce que lu tax ñu ne ñun lañ ci gën a yab mooy nit ku ñuy gis chaque jour muy génn ci télé ñu di ko gis muy jouer ay spectacle booy jouer 100 personnes di la seetaan jàppal ni 200 bët ñoo lay xool lu leer kon feebar bu ndaw mënuñoo dal wala bu ñu dolee sarax buy génn la mais ku ëpp cat ñun ci lan bokk ndax ñun dañuy jouer bay sumee ko di def yaramu neen di jouer ci spectacle yi ñun ñoo gën a yomb ci artiste Sénégal que ni am fans mu ñëw laxasu la koñ boo dem ku nekk di la jox loxo ci ñun la gën a yomb nan waxante dëgg ñoo gën a modeste ci artiste Sénégal les comédiens mais kon lan lu feebar bu ndaw duñ dal waaye damay wax ni du feebar yépp la nit mën a fajal boppam póotum biir néeg bi gis nga tey aji ba ci jamonoy Ablaye Wade am na ministre yu fi nekkoon ak député yoo xamante ni feebar dal na leen seeni poste àttanu ko Ablaye Wade moo leen fiy jëlee yóbbu leen bitim réew ñu faj leen wala ay ancien ministre te ñooñu ay millionnaire la ñii ay milliardaire la waaw léegi nag póotum biir néeg bi ngay wax tolluwaay la parce que nit ku nekk ak fa sa xel toll xam nga tey dama ne li ñuy def muy théâtre métier libéral la tey da ngay gis koo xam ne day carrière ba sonn wala galère ba sonn ñëw ne théâtre laay def wala mu ne cinéma laay def kon métier libéral la amul porte kon façon nit bu nekk ci nekk nit yi ci nekk nag xel yi noonu lañu wutee parce que dañoo tàmm di généraliser les comédiens et que nous sommes pas les mêmes parce que kenn ku ci nekk ak xel mi nga yor kenn ku ci nekk objectif bi nga am kenn ku ci nekk lan moo tax nga dugg ci métier bi tey man bokkuma Soleil Levant mais su ma amoon lu ma naqari ci saa neex damay woo saa neex keneen ak keneen noonu yaa ngi comprendre Soleil Levant bu fekkee dafa am koo xam ne daf ci am lu ko naqari mu war ko wax balaa muy génn di def sortie war na woo saa neex kon póotum biir moomu dama lay wax ne la c'est valable pour tout le monde du pour comédien du pour leneen ak leneen c'est valable pour tout le monde moo xam ngeen bokk groupe moo xam bokkoo leen groupe mais yéen a bokk bëgg-bëgg te bëgg-bëgg ba mooy lépp parce que bëgg-bëgg ba moo lay teral sa morom muy lu am solo fi may daanelee ndax sama cadre moom aussi mi ngi may signaler sama temps fi may daanelee rek mooy Tan Bombe lan moo ko jëlee Xaar Média waaw aji nag aji dugg ku la damaa jógee Xaar Média Tan jóge nga fa te d'après man li ma dégg mooy problème koppar nee nañu dangaa luubal foofu ab koppar man nag dara leeruma ci moo tax nag ma ñëw ngir nga indi ci aji nag xam nga lii laa lay wax sànq maanaam yéen da ngeen a bari ñu mën a fen daal
da nga am ay fans et aussi fans yi tamit dinañ bëgg ñoom it suñu déggee yenn information yi. bëgg nañ mu leer. du noonu léegi nee nañu dangaa luubal foofu xaalis ba tax xajatoo fa nga jóge fa léegi nag bëgg naa loolu mu leer. fan Xaar Média. Xaar Média lan laa fa woon acteur laa fa woon. metteur en scène chargé de production. dama fa doon jouer. dama géré woon acteurs yi di chargé wu production. ba ni may chargé production ci wujju peccor bo bu la neexee après nga dem Xaar Média laaj leen ñu fa nekk di liggéey ba xujju peccor ga bi ma nekkee metteur en scène nekk chargé de production ba pare joué ci xam nga bu ñu waxee chargé de production mooy ki nga xam ne moo war a yor xaalis booba daaw ma yor xaalis d'accord te boobu man lan faloon chargé de production xaalis ba régisseur ba moo ko daan yor muy Cheikh mooy ki géré régie musuma fa yor xaalis ku fa yorul xaalis nan la fay luubalee xaalis man kay sama xaalis moo fa ne. sa xaalis ne foofu. waaw sama xaalis ne d'accord. Xaar Média maa fa liggéey sama xaalis bàyyi ko fa. koppar de li leen jotali moom koppar ci la bokk. waaw man xaw ma foo jëlee information mais dama lay wax ne la aji. sama xaalis moo nekk Xaar Média. moo des Xaar Média. gis nga Xaar Média xam nga la moom fu dugal. ka fa nekk mu géré ko muy Mourou Xaar Gueye di le PDG. danoo bokkoon mu nekk sama compagnie. fi may jàngalee théâtre moom mu yor wàllu dramaturgie. maanaam di bind. dramaturgie moom moo daan bind. spectacle yi ñu daan joué. ba ni mu créé scénario Belle-Mère dem def Belle-Mère. mu woo ma man ak bu Pape bu ko ñuy wax réalisateur bu ñuy wax Pape Bolle Thiaw. ñu yàgg ko gunge nag parce que man je me rappelle jour bi muy njëkk ñëw sama kër. ne ma dégg naa da ngay théâtre te des fois da ngay bind ay scénario yaa bind Kéba ak Daas naa nga ma ne ko waaw. mu ne ma man scénariste laa damay bind ñëw na sama kër 9h ci suba. parce que 9h laa ko joxoon rendez-vous mu toog di ma xaar ci fauteuil salle ba midi. pour ma génn. lu ma ñëwee maa ko njëkk a jël yóbbu ko Pikini production. boole ko ak Aline Ndiaye. mu war a bindal Aline Ndiaye mu bàyyi fa ay scénario am Aline Ndiaye mujj ko jël. ba ni muy engagé woo moom di def production boppam. bi mu demee ba def production boppam nag mu woo ma. maa ko nuy wax Pape Bolle Thiaw ñu ànd ak moom ci Belle-Mère. ma ñëw ànd ak moom ci wujju peccor ko def regret tamit maa géré woon mise en scène bi. ci gàttal waaw ba ci jéegu puso. maa ko démarré. mais nag. bopp aji man dama dal liggéey yàgg na. avant may nekk ay comédien nekk naa fi jaay naa fi marché. ambulant naa fi. jaay naa fi ay sobleeg pomme de terre di takk ay poobar ak kaani. marché njaareem mais aji nit boo nekkee ci kër. ñu am fun la tegoon. sa nga dem ba benn moment nga ba ci jàmm ji nga ne nga dem ba ci benn moment nga sentir ni fan la tegoon ñu ngi rocci ndànk. say pouvoir waaw ñu ngi rocci ndànk. da ngay xam ne ñooñu intéressé too leen. kon suñu déggee dañoo dem ba yëg seen bopp. ah mun naa ni ci la bokk. d'accord ndax ka nga xamante ni moom moo ko yor am na fu bari fu nu jaar. nga xam mooy PDG bi. tey bi ma toogee man. bi ma demee ba xam ne mënatuma fa nekk parce que bu ma fa demee sax damay xat. pourquoi may xat mooy. waaw jëfin géeg doxalin yi. ma ne ah ok aussi amul lu mu daan def te du ñëw wax ma. mu dem bay dugg ci ay yeneen ak yeneen man mi nekk Xaar Média di liggéey ak moom nekk magam teg ci du ma informé day def ba pare ma yëg wala ma yëg feneen ak feneen wala nangam ak nangam di jël ay décision boppam. parce que il est majeur il est vacciné. mën na demal boppam. mais aji dama téye sama bopp bi ma téye sama bopp mu woo ma. non non astafurlah ma ko envoyé ñaari yoon message. mu ne ma gisul message bi. ma capturé ko envoyé ko parce que booba waroon naa jot sama salaire. waroon naa di ko jot mu di ko tegle joxuma ko. may muñ ay mois presque lu tolloog 6 mois 7 mois. dem ba nga xamante ne man maa ngi am ay problème personnel te ci moom rek laa basé wu maa ngi am ay problème personnel yoo xamante ni tey indil na ma ay tooxi duna yu metti mu tàmbali la ma woo ko mu tama indi ay bor ay affaires yu metti ma woo ko expliqué ko
bi ma ko expliqué fekk ma ne ko ah man kat borom bor bi kat nangam ak nangam. ma expliqué ko mu ne ma noonu daa ko gérer te booba xam na fi ma jógee ba ma koy woo mu woo ma ne ma naa ko gérer. ma ne ko amul problème mu dem dégguma ko ci loolu dégguma ko ci loolu dégguma ko ci loolu mais su ma demee ba dégg ne ah yow kat ki ngay liggéeyal dafa bloqué comptam parce que dafa am lu mu bëgg a préparer. loo xamante ni moo gën a mag loolu la bëgg a def dafa bloqué comptam yaa ngi ko léegi bloqué sa compte sponsor yi li ñu la war a jox nga jël ko ay matériel même bu dul dara matériel yi. xaalisu sponsor la léegi kon yaa ngi sacrifier ñi nga ji lay liggéeyal ndax sa bëgg-bëgg bopp. yaa ngi dégg. tey ak yeneen yoo xamante ni wax na ceeg man. loo xam dafa war a jóge ci moom ñëw ci man waaw yoo xam ne waaw ay promesse la. may gis promesse yi lii mu ciy def lu ko neex. mooy loolu dara amatu ci lan ma war a joxuma woo am naa ay problème tey bi ñu amee problème ma toog foofu laay jeexalee bi ma amee problème ma toog. mu woo ma téléphone non astafurlah maa ko envoyé message. mu woo ma téléphone ne ma mu envoyé ma vocal yaa ngi nii mu ne ma lan la ma expliqué ko. mu ne ma parce que convoqué nañ la 2 fois tournage 3 fois nga ne mënoo ñëw da ngaa jàpp ma ne ko waaw. fekk ma bind ko message wax ko ne ko man arrêté naa nangam ak nangam. mu woo ma wax ma lool mu ne ma ba ban la convoqué 2 fois 3 fois ñëw rek laa ni gars yi garaawul. daa wax Abdou ne ko garaawul jaratul nga koy convoqué. yaa ngi comprendre mais moom loolu am na Abdou moom du ma convoqué Abdou moo may convoqué su loolu amee dama woo laaj ma. lan la mais nee na du ma woo. du ma laaj parce que nee na man saa yi ma meree damay toog du ma ñëw. ah léegi nag nee na ma yaay xool ba xam. yaay delsi wala doo delsi mais loolu ci man la dépendre maay xool. d'accord léegi aju ku dem ba am ak yow yenn wax yooyu am na foo xam ne tegatu la fa te man je suis digne et fier de moi. dinaa sama maison de production. maa ngi ko gérer sama bopp samay xarit di ci jàpp ñeneen ak ñeneen di ci jàpp yow gis nga matériel yi ñu fekk sànq bu ñuy tourné. nit moo yëkkati drone buy jar 600 000 may ma. muy Dalifor Mara boobu la sorcier rouge. sorcier rouge moo yëkkati drone jënd ko billaahi may ma. ne ma am aji yàlla bàyyiwul kenn. fii ragal rek moo fi nekk. jërëjëf mais incha allahu rabbi dina baax. jërëjëf ñu la am solo. merci beaucoup Abdou Lahad Ndiaye alliance Tan Bombé ñu ngi lay sant vraiment di la gërëm bàyyi la nga tàggu ñu doon seetaan Jamm Ji Info ak Adja avec. waaw maa ngi lay sant bu baax aji di sant waa Jamm Ji Info di sant mbokku internet yëpp ñi nga xamante ni ma leen wax nag ne leen abonné leen Jamm Ji Info boo leen wëlbati koo abonné Tabara TV di bës tous de notification bi ah non on est ensemble parce que kenn ku nekk sa wërsëg ngay jël voilà c'est ça léegi nag maa ngi leen di nuyu bu baax di leen nag jaajëfal bu baax di leen remercier di sant sama yaay sama soxna Titi madame Ndiaye maa ngi koy sant di sant équipe bi muy liggéeyal nag muy waa Tabara production Tabara TV ak sama chaîne bu bees bi ay Actu TV ay Actu TV maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant bu baax a baax sama monteur boobu di Ahmed macha allah ñoom Amath Fall may ma lool rek. waaw loolu xanaa da ngeen ma koy may di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni sama mag bu góor aussi Ahmed ak soxnaam maa ngi leen di sant. parce que wax dëgg fa yàlla métier bi ñu nekk ñu bari dañ lay jàppale mënu ma tudd ñëpp mais Ousmane Noël Dieng il faut ma tudd ko. Ousmane Noël Dieng ak sama benn xarit Mohamed Amar nekk foofu États-Unis moom ñu ngi koy nuyu bu baax di leen jaajëfal yéen ñëpp. waaw ñu yëpp waaw Assane Thiam bu Espagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. merci beaucoup merci waaw non mbër la ñun ay mbër la. bu yàggee mu def bu mbër bi merci beaucoup alliance Abdou Lahad Ndiaye alliance Tan Bombé merci beaucoup vraiment ma lay sant di la gërëm ndax mën naa ni ci tournage laa ko fekk mi ngi ci liggéey bi aussi éléments yi ñu ngi fi ñëpp di ko xaar te mu xajal ñu ci vraiment ñu koy sant di ko gërëm di ko encourager aussi suñu mag la mais dañ koy encourager parce que mi ngi ci yoon te mi ngi yor maison de production kon nag ñu lay ñaanal li nga xam ne yaa ko bëgg yaa ko xam yàlla na la si yàlla jàppale rek ñuy sant gërëm le PDG Mountakha bu Jamm Ji Info di jaajëfal Cheikh Omar Dramé à chaque fois moom mooy nekk sama cadreur may sant gërëm képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan Adji avec rawatina ci Jamm Ji Info di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen daanaan wala beneen comédien bu mag bu may dalal ci Jamm Ji Info et merci beaucoup